MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. suñu kanam barki Dembo Ndiaye élection yi passé lay wax élection yi passé lay wax te yow mii sama seede nga ci xaaru élection yi passé lañ yóbbante ci man Alioune Badara Diop directeur OLAC di ko leen jege ñu nit mu wan ñu pas-pas ñu jàppoon ne moo nekk ci moom waaye Sénégal lañ nekk naafiq mooy sport national naafiq mooy sport national moo tax buñ demee coupe du monde duñ fa liggéey dara ndax ñëpp a naafiq daf ma jot téléphone ne maa gëj nañoo gisee ma ne ko jamono xam mu ne bés sàngam ba xam di nga féex ma ne la ñu xool ñu gisee toog mu ne ma man de dama xaw a jaaxle ma ne ko ci lan noonu mu ne ma bu ñuy mujj jotante téléphone ma ne ko waaw mu ne ma dama coupé ak yow 30 minutes Mansour Faye woo ma ministre Mansour Faye lay wax bëgguma ñuy nekk fi naan Mansour Faye bële ak bële lu leer naa ngi laay wax lii may wax nag ku koy weddi na xam li muy def nga xam li muy def mu ne ma def ma woo ne ma yow dafa mel nii sa diggante capitaine rattax na mu ne ma daf ma ko wax ma jaaxle may xam nga rek comédie yi daf ma ko wax ma jaaxle ma jàpp ni xëy na sa téléphone lañ mettre sous écoute mu ne ko loolu du at yi atu yàgg yi la du lu bees ci ñun xam nañ ko mu ne ma ba ma waxee loolu ba pare daf ma ci tegal ni ma président moo ne woon nañ la yóbbante ci moom pour nga wax ko ni ko nañ leen sarax ñaar ba ñetti député billahi wal kitaab mu ne ma ndax moom ci ko xam na ni ñi ñu am comme député wóolu leen loolu wóoluwu leen ndax sérieux wuñu moom moo ma ko wax mieux que ça dafa woo Mansour Faye téléphone WhatsApp sama kanam jox ma ko paas ma ko boobu Mansour Faye moo ngi Inde ndax Badara Diop moo ma wax ni boobu yaayam dafa feebar ñu évacuer ko Inde pour faje ko mu paas ma ko téléphone mooy mu répété ma la même chose kon nag seen coow yooyu nañ ko teg ci suuf nañ ko teg ci suuf am na loo xam ne ñun tëlewuñu ko am na loo xam ne ci réew mi ñun tëlewuñu ko am na loo xam ne ci réew mi ragaluñu ko fukki nit mun naa ci alak continent ñun doom kon nag kii jartalaal MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.